yéen opposition bi laay waxal moomu leen nday sénégalais yi moomu leen nday sénégalais yi parce que bu ngeen respecté woon sénégalais yi fii amul candidat bu jàll amul candidat bu jàllul bi Macky Sall waxee li muy wax même bu ngeen doon daje yéen ñëpp ci mbedd mi ñu leen di takk benn par benn di leen yóbbu kaso da ngeen ko waroon def mais tegu ñu leen fi pour ay conférence de presse te sénégalais yi laay waxal bu leen mës a dénk Sénégal ay nit yoo xamante ni tëju ci salle rek conférence de presse tëju ci salle rek conférence de presse noonu ngeen defoon ci Macky Sall ba mu ñëw di leen noot parce que respecté wuñu leen 2012 bi nit ñi nekk ci mbedd mi di xeex ñiy dee ci ay ñoom Mamadou Diop Macky Sall boobu xolal dernière minute ba nit ñëpp taxaw ci lay ñëw balaa nit ñee wëlbatiku mu yolleekuwaat dem yoonam moo tax respecté wu leen mag waa Géejawaay ak waa Pikine njuumte li ñu def njuumte loolu duñ ci teel a wax parce que dafa am ñoo xamante ni respecté wuñu nit ñi dafa am ay nit yoo xamante ni respecté wuñu sénégalais yi benn première njuumte bi gën a rëy ci histoire Géejawaay mooy Ahmed man maa koy njëkk a wax parce que man du ma dox ci naaféq du ma dox ci lenn naaféq te ñoom ñooñu ñëpp ay naaféq lañ lépp lu ñu waxoon askan bi ak la ñuy def tey du doon benn te li may wax waxuma ko ci sama bànneexu bakkan dama koy wax ci jàmbat tu sama askan di waa Géejawaay ci ay jëf yu ñu teg suñu bët ci ay wax yu teggeeku ay jëf yoo xamante ni ñun musuñu woon xalaat ne loolu ñun dinañ dem ba egg ci parce que amul lu ñu waxul Alioune Sall fii Géejawaay amul xeex bu ñu xeexul ak Alioune Sall fii Géejawaay mais man dama gëm ne 2 ans yi ñu génn nii buñ fi bàyyi woon Alioune Sall moo gën ci ñun junni yoon ñuy wax naan koo xamante ni xamatul sax mbeddu Géejawaay yi fii mooy mbedd bii wala mbedd bële xamatul sax numéro téléphone yi koy woo parce que pouvoir la doon wut ba pare ñun faluñu woon maire pour muy dem di tës faluñu woon maire pour muy delluwaat ci ay télé fajar naan day toog di commenter faluñu woon maire pour bu ñu wootee ñun ñi nga xamante ni ñoo daan toog di dajaloo di wàcc ci kenn ni du mës a nekk président fi man du ma tardel sama bopp ci lenn te man maa leen ko garantil Ahmed Aïdara mu temps 7 ans la ñu ànd ak moom di xeex ma nekk Amérique ba ñëw Sénégal foo yëkkatee sa téléphone woote di joxe conseil wala dara xoolal même boo coupé sax ci saa si mu woote waat mais tey ñun ñooñu amuñu xalaat Géejawaay ñun ñooy woote bu ñu wootee ñu mel ne ñun ñuy tànqamlu ñun ñi doon xeex di wut doomu Géejawaay bu toog Géejawaay ñun ñooñu ñoo fal maire bi xëy même pas may ñu sax weer ñii kan la ñu yab ba pare defe ne ñun ay bétail lañu bétail électoral kooku du Assane Diouf te du bokk ci boobu askan Géejawaay amagul président Géejawaay amagul président Géejawaay amagul maire bi mu soxla Géejawaay man maa leen koy wax amu leen maire bi ngeen soxla parce que man maa àndoon ci campagne bi ne leen garantie bis bu ñu demee ba yëf yi teguwul ci yoon man maay njëkk a génn xorom eggaguma ci xorom nag mais bis buñ ci eggee xolal wallahi dinañ leen xorom ba géej gi wàcc
yéen opposition bi laay waxal moomu leen nday sénégalais yi moomu leen nday sénégalais yi parce que bu ngeen respecté woon sénégalais yi fii amul candidat bu jàll amul candidat bu jàllul bi Macky Sall waxee li muy wax même bu ngeen doon daje yéen ñëpp ci mbedd mi ñu leen di takk benn par benn di leen yóbbu kaso da ngeen ko waroon def mais tegu ñu leen fi pour ay conférence de presse te sénégalais yi laay waxal bu leen mës a dénk Sénégal ay nit yoo xamante ni tëju ci saal rek conférence de presse tëju ci saal rek conférence de presse noonu ngeen defoon ci Macky Sall ba mu ñëw di leen noot parce que respecté wuñu leen 2012 bi nit ñi nekk ci mbedd mi di xeex ñiy dee ci ay ñoom Mamadou Diop Macky Sall boobu xolal dernière minute ba nit ñëpp taxaw ci lay ñëw balaa nit ñee wëlbatiku mu yolleekuwaat dem yoonam moo tax respecté wu leen mag waa Géejawaay ak waa Pikine njuumte li ñu def njuumte loolu duñ ci teel a wax parce que dafa am ñoo xamante ni respecté wuñu nit ñi dafa am ay nit yoo xamante ni respecté wuñu sénégalais yi benn première njuumte bi gën a rëy ci histoire Géejawaay mooy Ahmed man maa koy njëkk a wax parce que man du ma dox ci naaféq du ma dox ci lenn naaféq te ñoom ñooñu ñëpp ay naaféq lañ lépp lu ñu waxoon askan bi ak la ñuy def tey du doon benn te li may wax waxuma ko ci sama bànneexu bakkan dama koy wax ci jàmbat tu sama askan di waa Géejawaay ci ay jëf yu ñu teg suñu bët ci ay wax yu teggeeku ay jëf yoo xamante ni ñun musuñu woon xalaat ne loolu ñun dinañ dem ba egg ci parce que amul lu ñu waxul Alioune Sall fii Géejawaay amul xeex bu ñu xeexul ak Alioune Sall fii Géejawaay mais man dama gëm ne 2 ans yi ñu génn nii buñ fi bàyyi woon Alioune Sall moo gën ci ñun junni yoon ñuy wax naan koo xamante ni xamatul sax mbeddu Géejawaay yi fii mooy mbedd bii wala mbedd bële xamatul sax numéro téléphone yi koy woo parce que pouvoir la doon wut ba pare ñun faluñu woon maire pour muy dem di tës faluñu woon maire pour muy delluwaat ci ay télé fajar naan day toog di commenter faluñu woon maire pour bu ñu wootee ñun ñi nga xamante ni ñoo daan toog di dajaloo di wàcc ci teen yi du mës a nekk président fi man du ma tardel sama bopp ci lenn te man maa leen ko garantir Ahmed Aïdara mu 7 ans la ñu ànd ak moom di xeex ma nekk Amérique ba ñëw Sénégal foo yëkkatee sa téléphone woote di joxe conseil wala dara xoolal même boo coupé sax ci saa si mu woote waat mais tey ñun ñooñu amuñu xalaat Géejawaay ñun ñooy woote bu ñu wootee ñu mel ne ñun ñuy tànqamlu ñun ñi doon xeex di wut doomu Géejawaay bu toog Géejawaay ñun ñooñu ñoo fal maire bi xëy même pas may ñu sax weer ñii kan la ñu yor ba pare defe ne ñun ay bétail lañu bétail électoral kooku du Assane Diouf te du bokk ci boobu askan Géejawaay amagul président Géejawaay amagul président Géejawaay amagul maire bi mu soxla Géejawaay man maa leen koy wax amu leen maire bi ngeen soxla parce que man maa àndoon ci campagne bi ne leen garantie bis bu ñu demee ba yëf yi teguwul ci yoon man maay njëkk a génn xorom eggaguma ci xorom nag mais bis buñ ci eggee xolal wallahi dinañ leen xorom ba géej gi wàcc